Lahi Evans. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من شر شيطان اللعين الرجيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد إمام الله المختار وسيد العالمين ginnaaw bu ñu tàmbalee suñu turu boroom muslu ci seytaane julli ci sangub sang yi sunu yaakaari àddina ak àllaaxira di Muhammadu rasulullahi di limaamul mahdiyul muntazar alayhi salaatu wassalaam ku gis toogaay bu tedd bi jëmm yu tedd yi sang yu sell yi di ahlu beyti rasul alayhi salaatu wassalaam di nga xam ne am na mbir mu xew loolu nag di fàttaliku situ xayru xalqillaahi doomi Seydina Mandione ja muy Mame Aïta Sène lahi ma nga xam ni ku yàlla joxoon cër la ku yàlla joxoon it ay mbiri boppam la mooy taawu Seydina Mandione saahibul kiram Mame Aïta Sène la ñuy fàttaliku ak ñaanam xam ngeen ne juróomeelu fanu koor la génnoon àddina keroog Sëriñ Ablaay nee na kubéer gu rëy tijjeeku na ci kër gi kon wax la joo xam ne dafa làmb ay wax yu bari ci biir wax jooju moom la njaboot gi daje ngir fàttali ko ka ca jiitu nag di sunu maam Waali ma nga xam ne mu nga ca France ak rakkam ju tedd ji di maam Kumba Ndooy ak seen rakk Seynabu Ndooy ak seen rakk Baay Seydi Sarr mi ngeen xam ñoo ànd ndëg ak njaboot gi nekk ci biir réew meeg bitim réew di fàttaliku seen waajur wu tedd woowu waaye fàttaliku waale it doomi Mame Aïta Sène muy ki ngeen xam ka di Baay Mbay Sarr ma nga xamee ne kóoluteem ci maamam Seydina Mandione taxawaayam ci Baay Seydi Thiaw doyloo gu ko bayraan doyloo woon gëm gu ko Sëriñ Ablaay gëmoon ak njabootu ahlu bayti Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam ñaar ñooñu la ñuy bokk di fàttaliku incha allahu le 11 mai incha allahu fële ci Cambérène njaboot gi ànd di woo ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ci biir réew meeg bitim réew ñépp ñu ngi leen di woo waaye ñun ñuy woo waa Yoof ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal sunuy àndandoo sunuy nit sunuy dëkkaale sunuy soppe sunu lépp nga xam ne ku fi géew fii ci Yoof rek Sëriñ Mbay Ndooy wala Paparaan wala Ibu Seeni wala Ismaïla wala njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi
wax dëgg yàlla ñëw nañu jëmmal la, ñëw nañu ànd ak yow ci sa bés. ñooñu nag bu ñu xewlee wax dëgg yàlla ñun ñépp war nañoo bàyyi lépp ak lu ne ñëw wettali si leen, ñëw sotle leen, ñëw jàppale leen. kon Yoof ñu ngi leen di woo yéen ñépp, di woo góor, di woo jigéen, di woo it képp koo xam ne soppeb Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, ngeen ñëw incha allahu samedi le 11 bu ñu jullee tisbaar dinañu jàng alquranul karim, ñaanal ci sang yooyu, waaye qabla kulli shay ñu defal addiye Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ak njabootam nga, waaye yéena waale si sëtam yi di Baye Mbaye Sarr ak waajuram Mame Aïta Sène. bu ñu ca paree ku fa nekk ci kilifa yi dina waxtaan ci ñoom incha allah. bu ñu demee nag ba waxtu dog jot incha allah dinañ fa dog, ndogoo fa, naafila fa incha allah ba 22h 23h ñu ñëw dugg ci tànt bi, tudde yàlla, tagga Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, waaye teeru fa sang bu tedd bi Seydina Musa mi nga xam ne yàlla def na mu am taxawaay lool, yàgg koo taxawe, di ko ñaanal yàlla yokk ko ubbee, may ko fekkeek tal wér ak wérle. ni ko Baye Sidi Thiaw waxee rek, defe naa kàddu yi dootul ci bari. muy bisu sunu maam Aïta Sène ak sunu Baye Mbaye Sarr. ku xool ñaari diggante yooyu nga xam ni ñooñu kat ay référence lañu woon ci kër Seydina Limaamu. kon nag bu ñëwee di leen fàttaliku leen rek laay wax sama mbokk yi, mooy waa Cambérène, yéen ñi nga xam te ni fa lañ defee bis bi, fa lay xewee xew-xew bu rëy boobu, ñu ngi leen ciy woo, di leen ci bàyyiloo xel, jiite si waa kër Seydina Limaamu ya fa nekk, wàcce ci imam beeg borom dëkk beeg njaboot gi yëpp. di woo nag daara yi, ndax wàccu alxuraan bi daara Cambérène yëpp ñu ngi leen ci woo, di leen wax ne nag ñun kat waa kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñoo ñaan soppakoor yëpp ñu ñëw ñun ñëpp defee ko sa jàkka ja, ñëw teeru waa Yoof, teeru ganu yàlla yëpp. kon nag ñu ngi ciy woo waa Cambérène yëpp, di leen ci soññ bu baax seen taxawaay, di leen wax ni bis bi seen bis la, seen cër la, yéen lañ ko indil, yéen a moom bis bi. ñu ngi leen ci woo bu baax, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci ndigalu sunu baay yu tedd yi, sunu maam yi tedd yi ak njabootu Seydina Limaamu. ndax bis bi nag bisu njabootu Seydina Limaamu la. waa kër Mame Aïta Sène rek moomuñ ko, njabootu Seydina Limaamu gi yëpp ñoo ko moom. ndax soxna su tedd soos nag soxna woon boo xamante ni ñëpp la laan taxawal, ñëpp la laan defal, ñëpp la laan dindil. kon nag bisam nag bu sa egsee defe naa ni day delluwaat ci njabootu Seydina Limaamu. ñu ngi woo julliti yàlla yëpp, di woo axlu bayti gi Seydina Limaamu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ñëw teewal ñu ci bis bi. di ñaan timit Papa Diouf Sarr sunu ministre, di ka ñaanal yàlla yan bi oyof, di ka ñaanal guddi googu mu ñëw teew ak soxnaam sax yaa faati Thiaw Laay. yëfam la, du loo xam ni dañ ko ci war a oo ci la bokk pour mu ñëw teew. di oo julliti yàlla yëpp, di oo daayira yëpp yi fi Yoof, di oo góor ak jigéen, di leen fàttali rek bis bi ñu ñëw teewal ñu ci. loolu rek la ñu bëgg, di ñaan yàlla nañ ko fekke ak tal ko ak xewal yu baree bari ci barke Baye Laay ak Seydi. ñu ñaan sunu borom mi nga xamante ne moo matale, yàlla na ñu eggale ba ñu àgg sa jàmm ci sago, yàlla na yàlla may nu ñu am ay xewal yuñ ci egge. te ñu siy fàttaliku ba tey benn mag moo xamante ni mag la ci mag lislaam bi, ñu koy wax Mame Aïta Sène, di ko am solo ci diine ji, liggéey fi lu rëy rëy ba mag ñëpp signal ka ni wax dëgg yàlla li mu liggéey rafet la. ci waxtu wi ñu koy fàttaliku nag, ñu ngi fàttaliku ay moroomam wala ay nawleem yi mu bokkal moom Limaamu Laay. ñenn ñi fekk nañ ko fa mu ne, ñenn ñi ñu ngi ci ay tawat. ñu ñaan yàlla mi nga xam moo mën a fëgg seen bopp, yàlla na leen tegaat ñu am seen melo wanu xamoon ci ñoom, ba ñu mën a fekk si seen mbokk yëpp ci bis yu mel nii. ndax bis yi ñoom ñëpp dañ si daan jàpp, ku ne daan si jàpp, moo xam da nga si daan ñaan wala nga yónnee wala noo ko mën a daan taxawee daan nga si ñëw.
kon ñu ngi leen di fàttaliku ci waxtu wi di woo képp koo xamante ni ahlu bayti nga ñun ñoo fi teewandi waaye ñun ñëpp ñoo ko bokk fépp fi waaye mën a ne ci këru diine yi tàmbalee fa gën a sori ba fii ñu toog bis bi bu ne Mame Aïta Sène dafa wër adduna bi yëpp buñ ci raxee doomam jana mu matale na ndax ñoom duñu woon alalul laayeen rek alalul islam bi yëpp lañu woon kon ñu ngi leen di woo ci bis boobu yàlla def ni Cambérène lay doon waaye bu ne Cambérène ci taxawaay la rek waaye naka jekk Yoff la daan doon wala muy Cambérène ñi koy taxawee benn lañ kon fi waay mën a ne rek ku dégg wax ji mooy sa woote mooy sa invitation mooy sa laissez-passer loolu rek lañ ci amoon liñ ci yokk di ci fàttaliku di leen fàttali mag ñi nga xamante ni ñoom la ñu teewal fii mooy sunuy mag yi ngeen gisul ak sunu bàjjen yi nga xamante ni ñu ngi toog ak ñun ak seeni nawle yi nga xamante ñu ngi ci biir kër yi ñu doyloo nit ñu toog fi rek ñu ngi leen di fàttaliku ñoom it ci bis bi di leen wax ni wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm di leen sant mënoon nañu ko def waaye dañu bàyyi ñu teew di ko def kon ñu ngi leen di delloo ngërëm ak cant wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lahi Evans.